li ñuy wax banane bi benn problème rek la am mooy banane bi fi muy juddoo ba fi ñu yeggee sur la marché conditionnement bi waaw ligne de conduite li ma bëgg a wax dama koy fàtte maanaam par exemple boo xoolee Côte d'Ivoire bu banane bi régime bi fi juddoo dañ koy def ci benn sachet bu paree foofu ñu yóbbu ko jaarale ci ay damay koy xool mu nekk ci ay kii lu mu tudd ci ay lii yaa ngi dégg bon donc daal wax xam naa bu conditionnement bi conditionnement yi rek ñoo wuute mais leneen wuute lu leneen wuute lu ñun ñoo leen gën jant ndax fii dafay tànk lu bari fii dafa am ndox bu baax am na suuf te fële seen da xaw a bane donc ñu ak ñoo fi benn mais problème bi leen wuute la rek mooy condition condition yi rek ñoo wuute mais su dul loolu Côte d'Ivoire fii ak juróomi at bu ci bu dee président de la République autosuffisance en banane bi mu waxoon en 2016 les 2,5 milliards dugg na bu ñu yàlla dimbalee fii ak 2 ou 3 ans fii ak 5 ans jëm 10 ans bu neexee yàlla benn réew dootu fi dugg na ci banane incha allah ndax banane bi mënoo ko xàmmee ak banane bi ci mbir voilà donc daal loolu mooy li nga xam moo fi nekk. kon daal suñu point que banane moom aajiwul ndox bu bare comme Côte d'Ivoire mooy tawee yooyu bare yooyu. Kon Sénégal maanaam suñu suuf dañu bëri gandu suñu bu bari sax kon war nañ mën a mbay banane bu bari kon est ce que du zone bi nga xam ni que maanaam seddaay lay doon zone boo xam ni que.